dal leen ak jàmm ñu koy taxañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko Le Témoin quotidien ubbil yéenekaay bi naka ñoom ñi seen xam-xam màcc ci wàllum koom-koom naka dikkaat nañ ci acteur secteur ak li nga xamante ni si moom la yoon wi ñu war a jaar rek ngir am campagne agricole bu mucc ayib yéenekaay bi ne campagne agricole boobee 2024-2025 les sillons d'une bonne récolte am na si loo xamante ni si moo ngi xañ naka te bu ñu amee mën naa am naka ab campagne boo xamante ne dina neex lool su boobaa baykat yëpp daanu si gis seen boppam loolee naka faaw ñu jaaree ko ci séddalub engrais boo xamante ne si dina mucc ayib ay dessous des procédures secrètes yi nga xamante ne am na si njuuj njaaj yooyu naka faaw ñu teggi ko enquête yéenekaay ci la xëy enquêté ubbil yéenekaay bi nii ne gouvernement bi naka lancé na ab procédure boo xamante ne si la mu ca bëgg rek moo di laaj fournisseur engrais yi naka ab marché boo xamante ne si mu ngi toll ci 80 milliards service ministère de l'agriculture naka daanaka ñoom joxoñ nañ leen ci mbir mi maanaam dëngate yi nga xamante ne si mooy am léegi-léegi naka ci wàllum séddale engrais ba jiw yi nag bu engrais googee naka ña ca war a jot di baykat yi ne duñ sa jot wala sax balaa ñu saa jot naka dinañ jot lu tuuti wala loo xamante ni si du tekki dara am na ci kilifa yu bees yoo xamante ni si bëgg nañu corser critères yi nga xamante ni si moom la ñu bëgg a teg ngir bokk ci marché boobu naka ay critères yu sévère Sidi Babou CNCR naka moo ngi sàkku ci kilifa yi ñu gën a bàyyi seen xel ci quota yi nga xamante ni si moom la ñu joxe ndax loolee mooy jafe-jafe yi nga xamante ni si daanaka mooy indi problème magu yi yëpp foofu lay jaar moo tax naka mu bëgg ñu càmbar ko ba mu leer naññ li ñu war a càmbar kay mooy programme xëyu ndaw ñi 2021-2023 état ba naka piste na lu tolloo ko 450 milliards programme xëyu ndaw yi vers un audit naka audit boo xamante ni si dañ ko leeral structure concernée bokk na ci ANPS 3FPT DER/FJ ak yeneen yoo xamante ni si wares nañ ko mën a càmbar ci diiru ñetti at yooyee ndax gis nañ ne naka la ñu ca dugal ca koppar ak la ñu ca war a def yëpp daanaka booy xool defuñu ko ndax buñ ko ca defoon boobu ak léegi ndaw ñi duñ toog seen buntu kër yi di naan ataaya rek douane naka seeno wax yéenekaay bi ne fi ñu toll naka ñoo gën a def seen liggéey ndax jàppaat nañ ab contre-valeur billet noir yoo xamante ne mu ngi toll ci 3 milliards 250 millions yoo xamante ni si jàpp nañ ko ne nañ ko ciix waaw góori waay Walf Quotidien dikkaat naka ci tànk ni meeku yi nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye amaloon na ko ca Côte d'Ivoire Diomaye naka esquivé na bu baax question CFA bi la diplomatie naka de bonne gouvernance en marche nag yéenekaay bi ne fi ñu toll nii Sénégal ak Côte d'Ivoire joxante nañ loxo naka ñoo ngi xool wenn yoon woo xamante ni si ca la ñu war a jaar boo lijjanti naka li nga xamante ni si moo di koom-koom wala sax développement li nga xamante ni moo di ñaari réew yi waxtaan nañ ko lu bëri nag moom Alassane Ouattara naka dëggal na xel yi ne fi ñu toll nii naka faaw ñu indi ab ñongante nag ci li nga xamante ni si moo di weccante yi ci njënd ak njaay donte naka bëri woon na ay jafe-jafe waaye nag am na si loo xamante ni si feeñ na Sénégal ak Côte d'Ivoire buñ ko jaarale ci yoon rek jafe-jafe yëpp mën nañoo teggee ko rawatina naka wàllum xëyu ndaw ñi ak dundu askan wi mën a ñoŋ lool ñu wax ci libération bi nga xamante ni dikkaat na ci leexoor yi ba léegi naka moo ngi xëy di ko joxar bi 0 franc ci atum 2016 2017 naka 580 000 ci atum 2015 Sococim ak les ciments du Sahel ak Capricorne naka ab redressement fiscal boo xamante ni si mu ngi toll ci 17,7 milliards loolu nag ñu daal di koy fàtte ci tiroir yi nga ni ma lan les mines du Sénégal entre les mains des délinquants fiscaux redivision yéeni kaay bi ne naka la DGD joué naka kas-kasa ci vérificateurs yi ci Cour des comptes lank rek ne duñu communiquer seeni document le ministre Birame Souleye Diop demoon ca Matam ne lépp li nga xamante ne mooy matuwaay dinañ ko jël rek ngir fexe rek bo Sénégal gis boppam ci wàllum pétrole ak gaz yi nga xamante ne si nee na coobooy ci réew mi une étude préconise la renégociation des contrats pétrole boobee naka contrat yi nga xamante ne si signé woon nañ ko loolu yëpp nag war nañ koo càmbaraat ndax jàpp na ne Sénégal la mu ca war a am na mu ca war a gisee seen bopp dafa desandi moo tax nag ñu bëgg a xoolaat boo xam nees war a def rek bu lijjanti loolee laas yéenekaay moo xëy di ko addu le point actu addu ci leneen te moo di nag opacité naka ci secteur de la pêche yéenekaay bi de équation nationalité des navires naka moo am docteur Amadou Sow nee na navires yi nga xamante ne si moom la ñu wax ay nationalité sénégalaise est-ce que réellement sax ay sénégalais ndax li ci ëpp naka dañoo abutur doon ay sénégalais di napp fekkate yoo yaay naka ñoom ay tubaab lañu loolu naka moo ëppoon ci ñi nga xamante ne si ñoo di napp ñu naan ay bateau sénégalais fekk naka duñu ay bateau sénégalais dañoo abuturu sénégalais def leen neex naka ci géej gi dem seen yoon moo tax fintoon yi kilifa yu bees naka bëgg see indi ab leeral bëgg see indi ab joyante ndax loolee moom dafa yomb trop Le Soleil yéenekaay dikkaat ci nganu ko Bassirou Diomaye Faye foofee ca Côte d'Ivoire ndax jàpp na ne fintoon yi duyo boobee naka mun na peser loor ndax tamit am na si ñoo xamante ne buñ ko doxalee lu si bëri naka daanu ko mën a joyante Alassane Dramane Ouattara moom président bu Côte d'Ivoire nee na ak sa coopération bi ñu war a dëggal naka bokk na ci nag fexe bu njënd ak njaay ñu ñongal ko nee na nag danañ gañe bu baax a baax ngir préserver li nga xamante ne si moo di biir CEDEAO coxal suuf li ba léegi jeexagul Le Quotidien yéenekaay dikkaat na ci Demba Kandji naka moo ngay tàqaani mbir ma jafe-jafe bi naka fu mu gën a laxasoo nee na problème bi fu mu gën a laxasoo Sénégal moo di wàllum suuf nekku ne corniche ouest bi rek moom lañ problème boobu am de peut-être lu tuuti la si waaye li xew ci réew mi naka te di fi xew daanaka booy xool nopp bu ko dal rek loxo dal dee dal gémmiñ te loolee moom war nañ koo mën a lijjanti
lijjanti li ñu war a lijjanti kay mooy mauvaise santé. yéenekaay bi de bés bi le jour di kaa ci rapport gestion des fonds partenaires ak DAGE nag yéenekaay bi ne état bu Sénégal war na rembourser maanaam fay bor boo xamante ni si mu ngi toll ci 240 millions au fonds mondial. mu ne lan fonds yi la ko taxoon a jokko moo di fexe rek bu xeex ci daa paludisme di sibiru si ak tuberculose feebar saqat su bondi ak achat médicament ak matériel anti tuberculose un faux fournisseur boo xamante ni si compte bancaire am mu nga faree ca Europe de l'Est loolu yëpp rek di ay nju njaaj yu xamante ni si bëri na lool. leneen lu ñu laaj bas naka moo di passation de service yi nga xamante ne amagul ci 27 direction gannaaw fukki fan ak ñeent yoo xamante ni si tabb nañ ay directeurs yu bees waaye bu nëgg naka jokkalante léegi amagul la tax naka source a xëy samp ab laaj ne bas président Bassirou Diomaye Faye ana lan moo di lii beneenu incendie bi amoon naka foofee ca Patisen yéenekaay bi ne bi fi am naka moo gën a doy waar ndax liggéeykat yi nee nañu ay at a ngi nii ñuy liggéey ci anam yi nga xamante ni si doy na waar ci environnement bu xamante ni si dafa pollué lool moo tax naka ñu xëy àddu ko yéenekaay bi xëy na ko di ko fësal wax ci jéejee naka beneen nunu boo xamante ne arrêté nañ ko lañ ko jàppee nag moo di abus sexuel boo xamante ni si mu ngi ko doon def ci benn bébé bu am fukki weer ak benn bañ ko laajee nag nee na moom an xamul sax lan moo ko jàpp ba mu def loole te moo ngi koy rëccu bu baax a baax gannaaw caméra de surveillance yi moom nag boo matul fukki at de réclusion criminelle nag lañ ko nar a daan cay Sénégal chaque jour ak kaa bu bees ñoo ko déggandoo mbir yaa ngi noonu ba ëllëg